Hello everyone and welcome back to English in Wolof TV. Today we're going to talk about a serious topic, the vocabulary of violence in English. Violence is a problem that affects many people and it's important to have the vocabulary to talk about it. So let's get started. Aïcha di leen nuyuwaat bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax daleen ak jàmm ci dellusi gi ngeen dellusi ci chaîne bii di English in Wolof TV. bu fekkee ne yaa ngi doog a ñëw nga abonné bu fekkee ne tamit abonné goo te nga ko daan nekk nga abonné rek waaye du la wàññi dara daf ñuy yokku la. tey ñu ñëw ci sujet bu am importance mu nekk violence, angal naan ko violence, wolof naan ko fitna. kon tey ci vocabulaire boobu la ñu war a ñëw. vocabulaire yi nga xamante ne si moo jëm ci wàllum violence te lañu war a ñëw tey ndaxte violence dafa nekk sujet boo xamante ni si dafay laal yu bëree bëri ci ay nit ñu war ci waxtaan te ba mënoon ko waxtaanee te amoo ci baat yi kon di ñëw ci vocabulaire yi ñëw ci baat yi nga xamante ne si mooy jëm ci violence firi leen ko ci wolof yi leer nañ incha allah dina wax ngeen si daan vidéo ba mu jeex ndaxte am na solo lool. li njëkk a am ci violence moom mooy jëmi moo bi ci boppam moom mooy violence ci anglais waaye fitna ci wolof fitna ba ci topp moom mooy agression mooy dogaale français naan ko agression. ba ca topp troisième bi mooy brutality moom mooy ay mettital. ba ca topp moom mooy weapon moom mooy ngàndaay ay ngàndaay mooy jumtukaay yi ñu xeexe yooyu noonu ngàndaay. ba ci toppaat ñëw ji mu nekk murder moom mooy rey France naan ko meurtre rey. ba ci topp moom moo nekk assassination dégg nga assassination moom mooy rey waaye nag bu ñu waxee rey bi bu ñu waxee bu anglais bu waxee assassination wala français wax assassinat lu ñu ci jublu moom mooy rey boo xam te ne dañ koo wàcc kon ci wolof moom mooy rey bu ñu wàcc boo xam te ne si ay nit ñoo toog waxtaanee ko. na du nangam ngi ko war a nangam teg dil ba ray ko kon loolu moom mooy assassinat bokk teg dil paak rek joteeg nit ray ko déedéet. kon façon ray yi bëri nañ meurtre ray simple wala tuer moom mooy ray simple joteeg kenn ray ko nangam waaye loolu tamit ci xeetu violence la moo tax ñu indi ko kon mooy violence yi donc lu ñu indi tey incha allah rabbi. beneen ba ca topp moom mooy physical violence moom mooy violence ci yaram maanaam fitna ci yaram moom mooy jàpp nit ki fitnaal ko ci yaram maanaam da nga koo dóor wala da nga koo jam wala da nga koo def nangam ak nangam loo xam ne si bu ko doxee daal yaramam dina ko yëg loolu mooy violence physique moo xam ne en tout cas da nga atteindre li ñuy wax kooram. loolu ñu wax violence physique wala physical violence. biñ ci amaat rek moom moo nekk verbal violence moom mooy mettital nit ci wax maanaam wax nit ko lu ko metti loolu lépp xeetu violence la. biñ ci amaat mooy torture mooy mbugal français naan ko torture. bi ci topp moom mooy rape moom mooy viol nag des na maa teewlu moo wolof bi maanaam baatu wolof bi waaye ku ko xam ne ma ko bindal ci commentaire yi jërëjëf. biñ ci amaat moom mooy threat moom mooy xupp France di ko wax menace. ñu am beneen muy
attaque mooy comme nu nga xamee rek attaqué ci wolof song. beneen bi ci topp moom mooy fight mooy xeex. beneen biñ ci amaat mooy massacre muy rey ay nit maanaam yu takku nag ay nit yu takku boole ay nit yu takku rey leen moo la ñuy wax massacre maanaam tuer un groupe de personnes France naan ko massacre. beneen biñ ci topp foofu li ñu ci mat a bàyyi xel la moom mooy gis ngeen ni xeet rey yi bëri nañ quoi waaye anglais moom yëpp daf koy différencier même yeneen langues yi sax ba ci wolof sax da koy différencier. donc beneen bi ñu ci amaat moom mooy killing spree moom mooy rey ci anam yu ñaaw yu metti wala anam yu ñaaw mën nañu wax killing spree. killing rek moom mooy rey tuer mais killing spree moom mooy rey ci anam yu ñaaw. beneen bi ci topp moom mooy waa moom mooy xare maanaam France naan ko guerre. beneen bi am nañ ci bi ñuy wax conflict moom mooy ak jàppante maanaam jàppante bu dox ci diggante nit ak nit wala groupe de personnes ak groupe de personnes jàppante daal yu am ci nit ak nit moo xam ay groupe lañ moo xam benn nit la wala wax ñaar nit mën doon jàppante la. conflit France naan ko conflit xëccoo bàyyi. beneen bi ci da am moom mooy mistreatment mooy ak toroxal maanaam ñàkk a wekk doomu aadama ñàkk a wekk nit mu ñuy wax mistreatment ñàkk ko traité traitement bu baax yu mel noonu. France naan ko maltraitance kon mistreatment en anglais wala français maltraitance genre. kon ñu ñëw bi ci des rek mooy domestic violence mooy violence conjugale français di ko wax loolu noonu. wolof naan ko fitna ci néegu sëy wala ci sëy fitna boo xam te ne si ci néegu sëy lay xew ñaar ñuy sëy fitnaal diñ ca fitnaalante yu mel noonu la ñuy wax naan domestic violence conjugale. beneen bi ci topp moom mooy racial violence moom mooy fitnaal nit ci wàllu der ci ab der wala toroxal nit maanaam toroxal sax dama jum wala mettal nit ci wàllu der. kon racial violence moom mooy kon violence raciale ci France raciale. bu mujj bi rek moom mooy hate moom mooy manière maanaam bañ doomu aadama te yàlla tax rek moom mooy hate bañ ko nag ngir bañ ko. France naan ko haine da ngay dégg sax ñu naan da nga maa haine maanaam da nga maa bañ. kon loolu la leen indiloon tey ci vidéo bu gàtt bi nii doon bañ mu gudd rek moo tax daanaka yu bëri détaillé wuñ ko mais mënoon nañoo indi texte di ko lire jox nañ ci exemple benn bu nekk ñu jox ci exemple waaye loolu bu nga defee vidéo day gudd lool te daanaka guddi gi moom mooy loolu. kon ñi ngi leen di jaajëfal baax a baax di ñaan ngeen seetaan yeneen vidéo yi ndaxte am na solo lool di leen wax tamit ngeen bës abonné yi te bës like yi parce que daf ñu may doole bu baax a baax mooy tax YouTube mën a may doole vidéo bu baax a baax boo defee chaîne bi mën a am doole bu baax a baax di am boo defee suñu message di jàll ci yeneen nit ñi nga xamante ni si bëgg ñor anglais ñoo leen waaye bu fekkee ne bësoon like gi rek dafay tax YouTube di ko partagé bu baax a baax kon di ngeen bës like bi YouTube di ko partagé jëriñ ngeen ci jëriñu ngi ci jëriñu seen morom di ci jëriñu jërë ngeen jëf.